amna bayru wo xamne mako wax te man na dugg ci wax yu am njariñ yi moy dama ne won ku sori xeeti caay caay yi yalla dal koy takkaayale xeeti ngëneel yi moy faawu jambi day sumi ko ba set sangu ba set sori lepp lo xamne lu yalla taamuwut la yalla do ko takkaayale xeeti ngëneel yi daraja wala ho ñeel nako ay dan batay zida yal na dolef ko fayudan ak debb wala bawanuk may baytun bayit akharu wanen fi hada al ma'na ci mil ma'na yanzimu dana way ma'na qawli shaykhihi ma'na waxi serignam ba radiya yal na dolle gërem allah yalla ta'ala kawena an walis ko wa huwa mom modi dawlatul batili nguruk neen saahatun wenn waxtu la wa dawlatul haqi nguruk deug ila saahati jëmna bis penc du ko señ bi waye nak mu ne al haqu thabitun wa amma al batilu wa in ala fazahiqun wa safilu al haqu deug ga thabitun aji saxla wa amma al batilu ndal neen muy caaxaan wa in ala ak donte kawena manam jëm na kaw fazahiqun aji nax say lay doon wasafilun te aji suufe señ bi dane batay amna weneen bayit wo xamne mako wax te man na dugg ci biir wax yu am njariñ yi waye nak ciosanal wax ja mom bayiko ci man dafa bayiko ci waxi sama sëriñam bobu nak dafa melne Abdul Qadir al Jilani lay wax ndax mom da fekk ay wajurum nek ci yoonu Qadir nenañu sax telna fab lol wirdu Qadir ne serignam bobu da waxon ne nguru tiaxan du yag waxtu rek lay doon nguru deug nak mom amul fu muy yam ba bis penc señ bi way ko ne deug day sax rek faaw tiaxan nak mom ak lumu yëkëtiku ba ñëpp di ko seenit day jekki nax say rek daanu fi suuf manam tiaxan dal mom lumu yëkëtiku ci suuf rek lay mujj du amuk mucc mu delu bindaat nak bismillahir rahmanir rahim dora tambali way ne qala waxna ibnu shaykhihi doomi serignam allazi ka nga xamne la yahmadu du sant fi nafsihi ci bopam si wasmihi lumay aw turam ñukoy wax ndare aw turam ahmadu te moy ahmadu mi ngi doora xamle bopam ne mom wajuram moy serignam kon doomi serignam moy talif wajuram nak moko jangal xam-xamu diine tété ko ci yoonu Qadir nga xamne ca la nekkon ne mom mi talif nak gisul ci bopam dara lo xamne lu ko neex la lu muy daraja wala lu may rek turam wi muy ahmadu ji tudde giñ ko tudde yonante bi rek mom rek la gis ci bopam lo xamne lu jara sant la lu jara daraja wala waye gisul ci bopam dara lo xamne lu mata geesu la lu mata japp ne amna mana lu may rek tur giñ ko tudde yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mom nak
yàlla mi naroon muy ku dàmbe lépp lépp da koo xiirtaloon ci képp kum gis rek rafet njort ci yow rek def lépp sëriñ ñaan la wird mbaa ñaan la nga yeesal ko wird woo xam ne fekkan na mu yor ko mujj nag nee na ma seetlu ne bari na ñu ma yaakaaroon ne àgg nañ ci àgguwaay ba ndekki àgguñu ca àgguwaay ba mu ngéejoo woon nag yàlla jox ko wird joxin woo xam ne day bàyyi ko ci koo xam ne àgg na ci àgguwaay ba ci coobare yàlla nag yoroon na gannaaw wirdu xaadir wirdu tiijaan ak wirdu saadili mujj nag yàlla defal ko alquran rek muy wirdam defal ko yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom rek mu di sëriñam bi dox digganteem ak boroomam ba sax naari Cheikh Sidiye yi dañ ko daan laaj na ko waaw lu tax ngay tuddoo waa kër Cheikh Sidiye yi ni ñooy say sëriñ mu ne leen loola ay jamono la woon waaye nag bi yonante bi wëlbatikoo di ma tërbiyaal boppam dafa araam ci man may geesu keneen ku bokkut ak moom ndax loolu sore naag teggiin moo tax nag yonante bi rek mooy sama sëriñ teewul nag may sàmm orma ja ci sama digganteeg mboolem nit yàlla yi mu ne nag yàlla da koo baaxe ba mu nekkee ca géej ga yàlla yebal Jibril mu fàtteloo ko lépp lu ko nit ma sa jox Jibril rekkee ko ci moom maanaam fàtteloo ko ba mel ne xamatul dara ci lu ko nit ma sa jox yàlla door yebal nag Jibril mu jaar ci yonante bi joxaat ko yetti wirdu yooyu yépp wirdu xaadir ak wirdu tiijaan ak wirdu zaazil jox ko it ndigalul mu di leen joxe moo tax sëñ bi wirdu yépp la daa joxe jox ko Jibril mu jaar ci yonante bi mu jox ko nga xam ne kon lam doon géejoo ci ame wirdu yooyu ci ñi amub àgguwaay mel na ne amee na ko foo xam ne mooy àgguwaay bu féete kaw beneen àgguwaay mënu koo féete kaw bi mu ñibbisee nag ba nekk gànnaar ca Sarsaara ci bisu àjjuma ci weeru koor ak yonante bi feeñu ci njéeméer du ay nelaw du dara sako nag wirdam wi nga xam ne mooy al wirdu al maqudu minallahi bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gannaaw bi ko yàlla joxee wirdu boppam nag la wax ne ku mën a boole wirdam wi ak weneen kon fa huwa nuurun xalaa nuur kon loolu leer la ci kaw leer ku mënta boole wirdam wi ak weneen nag nga yem ci wirdam wi alhamdu xeeti cant yépp lillahi aji yey la ñeel yàlla maanaam yàlla ko yeyoo allazi yàlla mi nga xam ne xadd satara suturaal na maha ibi samay ayub wa kaana te mu nekk li ñeel ma wa nasara te mu dimbali ma subhanahu soreelal naa ko lépp lu yellul ci moom rabban mbir mu muy buur kariman bu di aji tedd jaada bopp tabe na li ñeel ma bi maa ci loo xam ne xadd xaada wommate na li shukrihi jëm ci ak cantam daa tàmbalee ci sant yàlla mi nga xam ne nee na moo mu baaxe suturaalal ma samay sikk nekkal ma dimbali ma yàlla sunu boroom dama nekkal di ma dimbali di ma suturaalal samay sikk fekk na ñoom nag la ñu tuddi sikk bu doon ci keneen
ay baax baax ak ay ngëneel ci daraja lay doon li ñuy wax naa xasanatul abraari sayyiatul muqarrabin mi ngi sant yàlla nee muy buur bu tedd boo xam ne dama may ba may ma loo xam ne mënuma ko cee ñàkk sant wa huwa moom allazi mooy ka nga xam ne jaala def na xusnal adabi rafet teggiin yux fii muy nëbbu jahalatan réer ak ñàkk xam wa qubuha nasabin ak bon askan borom bi muy sant ka tagg nee na mooy ki nga xam ne dafa def teggin yu mat yu rafet ku ko amee rek boo xamut it ñu defe ne yaa fi ëpp xam-xam boo bokkul ci askan wu baax it ñu defe ne ci askan wu baax a baax nga bokk kon rafeti teggin day nëbbu ak xamadi ak bokk ci askan wu yemaay